profiter itam ci occasion bi di gën a ñaax xale yi ci benn mbir mu ma tuddee challenge, comme que xale yi dañuy bëgg di def ay challenge bi ma bëgg ñu def ko au fur et à mesure incha allah ngeen di màgg, mooy damay wax ni nañu ut identité. xale dafay am identité. li ma bëgg wax mooy nit ki war nañ la mën a identifier te duñu xool sa carte d'identité. maanaam carte d'identité sa tur moo ci nekk, sa sant, sa turu waajur. am na ñoo xam ne fekk xooloo seen carte d'identité, xool seen tur, doo xam ne ay jullit lañu. dañuy jëf-jëf yoo xam ne dafa wuuteeg loolu jëfi jullit. am na ñoo xam ne soo xoolul seen carte d'identité, boo moytuwul da ngay xool seen carte d'identité kon diwa ko jur, famille bii la bokk. li tax kooku di jaaxle mooy xale bi dafay jëf-jëf yoo xam ne dafay wuuteeg loolu sant bi nekk ci carte d'identité am. moo tax may wax ni challenge bi ma bëgg mooy nañu góorgóorlu ba nit ñi dañu identifier ci mbaax te duñu xool ci suñu carte d'identité. ngay jëf-jëf ju baax joo xam ni nit da lay xool naan waa kii ku ko jur, kii fu mu dëkk. loolu mooy challenge bi. maanaam ñu góorgóorlu ba suñuy waajur duñu rus a taxaw fenn ne diw suñu doom la. ndax jeune di nga nekkee noo xam ni say waajur dañuy rus sax ne kii ñoo ko jur. waaw challenge bi mooy nañu góorgóorlu ba suñu pap wala suñu yaay du rus a taxaw fenn présenté ñu ne kii ñoo ko jur. nañu góorgóorlu ba suñu turandoo du rus a taxaw fenn ne kii sama turandoo la. ndax mbaax, ndax yiw, ndax wax lu baax, ndax def lu baax, ndax dem fu baax, ndax ànd ak ñu baax. nañu góorgóorlu ba suñuy sëriñ duñu rus a taxaw fenn ne kii suñu taalibe la. waxuma nag problème mu parce que taalibe bi moo ñuy jox àddiya bi gën a duun. nañu fexe ba bokk ci taalibe yi nga xam ni seen jikko dafay rafet ba seen sëriñ du rus a taxaw fenn ne kii suñu taalibe la. yow sëriñ bi itam na nga góorgóorlu ba sa taalibe du rus a taxaw fenn ne kii sama sëriñ la. identité boobu nag damay wax ni nañu góorgóorlu itam ba bokk ci ñi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy tiitaroo. ni sa waajur di xam nga sa waajur nag mën na la tiitaroo te yàlla du la tiitaroo. sa sëriñ mën na la tiitaroo te yàlla du la tiitaroo subhanahu wa taala. war nañu góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ni bi iblis jàkkaarloog yàlla bi yàlla jëflanteeg moom dégradé ko, iblis dafa wax yàlla ni sa gaay yi nga wax ni dinañ la jaamu dinaa dox sa digganteeg ñoom ba duñ la tal. yàlla ne ko am na ci sama jaam ñoo xam ni doo mës a nekk seen chef. kon war nañu góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ni ñooñu la yàlla di tiitaroon na ñooy samay jaam yi nga xam ni yow seytaane doo mën ci ñoom dara. may wax ni identité boobu nag ni société bi di doxee suñu moytuwul ñu bari dañuy jàpp ni identité boobu mi ngi dépendre ci yow jeune bi li nga yor ci sa poche, maanaam sa réussite sociale. ndax malheureusement ñi am boobu réussite sociale, ñi am boobu xaalis la nit ñi di wane, la nit ñi di tiitaroo. lijjanteetuñu sax ndax kooku jikkoom rafet na. te identité bi gën biy sakk àdduna ak àllaaxira mooy jikko ju baax. te damay wax ni identité boobu mooy identité bi nga xam ni moom la Xajjaaj waxoon xale yi. histoire bu gudd la, mais la ca am solo mooy dafa ne xale yi dafa doon wax ak xale yi ne leen kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasab. mooy yow xale bi doonal doomu ku la neex, doonal doomu buur, doonal doomu baadoola, doonal doomu ku siiw, doonal doomu ku siiwul, doonal doomu ku tekki, doonal doomu ku yorul dara. li ëpp solo ci yow mooy na nga fàggu ay teggin. gis nga teggin yooyu soo ko amee, teggin yooyu dina tax kenn dootul lijjanti ban askan nga bokk ndax teggin yooyu. mu wax ni ak famille boo mën a bokk,
famille bi lu mu rëy te rëyaayu famille boobu méngale woo ko ak sa làmmiñ bii nga ciy wax lu baax ak sa jëmm ji nga ciy def lu baax, kon famille boobu askan boobu amul njëriñ. mu teg ci ne innal fata man yaqulu ha anaza, mu ne jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne day taxaw ne maa ngi nii, maa def lii, maa jëf lii. waaye laysal fata man yaqulu kaana abi, mu ne jàmbaar du koo xam ne day taxaw naan sama baay moo def lii, sama maam wax lii, di woy sama baay di woy sama maam, da ngeen ma war a respecté, da ngeen ma war a def lii parce que diw mooy sama baay wala parce que diw mooy sama maam. déedéet, loolu du jàmbaar. dama daan wax naan bi may gën a nekk gune naan dinaa nangu nit ñi respecté ma parce que di woy sama baay, mais su ma xësee ba am 18 ans dama bëgg lu ma nit respecté mu doon loo xam ni ci sama jikko lay doon. mos naa wax ne itam kañ dañuy jug Baay Laay baax na de alayhi salaatu wasalaam, waaye kañ dañuy jóg di wéeru ci mbaaxam di ko waxtaane. dama wax ni ñun man Mansour war naa góorgóorlu ba fii ak téeméeri at incha allah samay sët mbaaxu Baay Laay dootu leen yéem, seen mbaaxu maam Mansour moo leen di yéem. te loolu dañ ko war a liggéey ci fii ñu toll ci bi ñu nekkee ndaw. yàlla ñu ci yàlla jàppale.